sëriñ bi nag ni ma ko waxee léegi rek maanaam dara rek la ci bàyyiwut ci lu aju ci teggin te andiwu ko lépp rek ñëw na insha allahu taala képp koo xam ne topp na ko te fas ci yéene jariñu dana ko amal njariñ sëriñ bi tàmbalee ko fi nga xam ne ndaka jekk rek fi la doon tàmbalee yeneen téere yi ñu romb lépp muy bismillahi arrahmani arrahim bismillahi arrahmani arrahim nekk loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy njëkk digal ni lépp lu ñuy def rek nañ ko ciy doore ba wax ne lépp loo xam ne nit kaa ngi koy def te jiitalu ca bismillah day ñàkk barke kon dañuy wax ci la ñu tàmbalee suñuy wax moo tax ñuy wax ne kon bismillahi arrahmani arrahim muy bismillahi ci tudd turu yàlla la ñuy tàmbalee suñuy wax arrahman yàlla mi nga xam ne mooy rahman mooy borom yërmande ju motale ji borom yërmande ju yaatu ji nga xam ne daf koo lawal ci lépp lu mu bind kullan numidu haulay wa haulay min ataay rabbika nga xam ne lépp lu suñu borom bind ci kaw suuf ci xeeti dundat yépp rek yërmande ay rahman mi ngi ci ñoom rahim di yërmande ji nga xam ne nag moom la gardeel ñi ko gëm ngir ëllëg wa kaana bil muminina rahiman mooy yërmande ji nga xam ne dana ci joggi ci mbaaxam ak yërmandeem ba jéggal ñu suñuy bàkkaar yi nga xam ne ak ñàkk mat rek moo ñu ko yóbbee ba man ñoo dugal aljanna ba dugal ñu aljanna ci mbaaxam ak yërmandeem kon rahman ak rahim ay tur la yoo xam ne ay melo la ci suñu borom subhanahu wa taala day wane ne yàlla moom mooy yàlla mi nga xam ne mooy rahman te itam mooy rahim mooy borom yërmande yi àdduna ak àllaaxira wa salla yàlla na dool tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci suñu sang ki ñu gën ñun ñëpp muhammadin te mooy muhammad ñaan gi la sëriñ bi wax ne wa ala alihi ak ay ñoñam muy ñi nga xam ne ay mbokkam lañ ci wàllu deret te gëmoon ko itam wa sahbihi ak sahabaam mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di taxawal diine lislaam wa sallama te dolli ko musal tasliman ak mucc sëñ bi wax ne hasbuna doy nañu sëkk rek allahu yàlla wa ni'mata baax na alwakiilu aji saytu jooju hasbunallahu mooy yàlla doy nañu sëkk te itam doyloo nañ ko wa ni'ma amul moroom alwakiilu aji saytu jooju alwakiil mooy ki nga xam ne moom la ñu wékk suñu lépp wa alallahi falyatawakkalil mu'minuun la alquran wax te sax yàlla ko xam mënoo def lu dul rek jàlle ko say mbir moo tax ña alquran doon waxal ca loola lañ wax mooy xam nañ ne loolu rek mooy yàlla te waruñoo mën a def sax lu dul loolu wa ma lana allaa natawakkala ala allah wa qad hadana kon hasbunallahu mooy yàlla doy nañu te itam doyloo nañ ko mu wax ne innamal a'malu ndaka jëf yi binniyaati nekk na ci yéene yi mooy jëf yëpp rek mi ngi dépendre ci yéene yi wa innama li kulli imri'in ndaka wér na ne ñeel na bépp cam mooy képp ku mën a doon maanawaa la mu yéene nee na kenn ku nekk jëf jëmu jëf la mu ci yéene rek la cay mën a am kon jëf yi nee na mi ngi takku rek ci yéene yi waaw mu ne jëf ju nekk rek la nga ci yéene rek nga cay am lépp loo jëf ngir yàlla da nga ci am payuk sa borom subhanahu wa taala waaye lépp loo jëf ngir nit ñi nag bu la ci nit ñi tàggee am nga la nga bëggoon bu la ci farul tàgg nag kon perte nga ndax loolu nga doon wut te faroo ko am kon ñàkk nga soo ko ci amoon nit am lu néew lu ñàkk solo rek ndax tàggu nit ñi moom amul solo kon ñu bàyyi ko xel nee na jëf yëpp mi ngi aju ci yéene yi leen lu nekk la ci jàmba yéene rek la cay mën a am wax ne wa fil xikam yi nekk na ci xikam ñu wax ne man talaba ku sàkku al amra mbir wa jadda te farlu ci wut ga wajat mu am ko mooy mën na koo am maanaam tekkiwul ne sax daa bëgg wax ne lu nit wut te farlu ca rek faw mu am ko ndax la ngay am moom day fekk yàlla nam mu ngir nga am ko waaye daa wane rek ne farlu dana tax a am daa wane rek ne farlu dana tax a am la borom aljaddu bil jaddu doon wax loolu lu mel noonu rek la waxee dafa wane ne farlu dana tax a am waaye ci dëgg-dëgg nag tekkiwul ne boo farloo rek faw da ngay daal di am waaye farlu sabab la ci am wa man qaraa ku fëgg tam albaaba bunt wala lajjate mu coow muy soow ngir ñu ubbil ko wala mooy mu tàbbi mooy mën naa tàbbi ba tey maanaa moom rek la yore mooy kuy wut mbir te te bàyyi rek yàlla mën naa def nga am ko loolu mooy kuy fëgg bunt te te bàyyi bu yàggee ñu ubbil la
wa fiiha bokk na ci xikam sax mat naa leeral bu ko waxee rek mooy wax ju am njariñ joo xam ne xel mu ko dégg rek nangu ko waaw wolof sax am na lu mel noonu léeg-léeg nga di ñëw ne wolof njaay nee na maanaam li gën a bari bu ne wolof njaay nee na ñaare lañ cay teg boo ko xoolee wax ju am solo lay doon dégg nga léeg-léeg ñu ne wolof njaay nee na yéeni néeg la boroom a cay fanaan xam nga loolu xikam bu am solo la maanaam wolof am na yu mel noonu kon xikam mooy rek loo xam ne lu am solo la nga xam ne xel mu ko dégg daal di koy nangu mu ne wa fiiha bokk na ci xikam ñu wax ne man am sàkk ku jàpp boppam anil fuduli walis ay caaxaan odda kon limeef ko min arbaabil xoquli mu bokk ci borom xel yi nenañ képp ku jàpp boppam doo ko fekk si dara lu faydaluwut loo ko fekk rek lu koy amal njariñ àdduna lay doon wala lu koy amal njariñ ëllëg yowmal xiyaam waaye doo ko fekk mukk ci lu ñàkk fayda doo ko fekk mukk ci neen doo ko fekk muy wax lu mu wërta wax du ko def nee na kooku duñu lim mukk borom xel yi di ko tegg faaw fuñ limee ñu am xel danañ ko ca boole loolu mooy man am sàkk ku téye boppam anil fuduli walis ay caaxaan odda kon limeef ko min arbaabil xuquli mu bokk ci borom xel yi ba tey wa fiiha bokk na ci xikam ñu wax ne man képp koo xam ne laa yuskutu du merloo nafsuhu bakkanam laa yurdi du mën a gërëmloo rabbahu boromam ne képp koo xam ne du merloo bakkanam rek du mën a gërëmloo boromam loolu leer na ndax bëgg-bëggu sa bakkan daa juyanteeg bëgg-bëggu sa borom sa bakkan mooy kan mooy sa jëmm ji nga xam ne moom nga soloon mbubb ñuy toog ba sol mbaxana kooku mooy bakkan mooy ki nga xam ne moo bëgg lekk te itam moo bëgg naan moo bëgg nelaw moo bëgg bànneex bakkan boobu nag moom bëgg-bëggam yooyu daa juyanteeg bëgg-bëggu ruux looloo tax moom noofaay la bëgg boo xam ne boo ko ca toppee doo am cawarteeg def li la yàlla sant te boo deful li la sa borom sant doo mën a am ngërëmal sa borom kon faaw ngay daananteeg sa bakkan di bëreeg moom ngir mën a jëfe ndigal di bëreeg moom ngir mën a bàyyi tere dégg nga moom la alquran wa naha nafsa anil hawa bu ko defee fa innal jannata hiya al mawa sa bakkan boo góorgóorloo ba dox digganteem ak mboolem bànneex yi dëppoo la ngërëmal yàlla rek su ko defee ngërëmal yàlla daf lay yomb waaye soo ko bàyyi rek mu topp bànneexam yooyu te dëppoo te ngërëmal yàlla su waa ngërëmal yàlla doo ko mën a am moo tax mu ne képp ku dul merloo bakkanam du mën a gërëmloo boromam ñàkk a merloo sa bakkan nag mooy topp ko ci lépp lu ko neex bakkan da ngaa war a joyanteeg moom bu baax wax ko ne ko moom sëg bëgg xam nañ ko te ñaara duñu amal njariñ lam waxoon ci maxaaliqu niiraan rek waxaalifoo nufusukum fii ma daat lahu ma attihamiha fii ma daat mais na ngeen juyoog seen bakkan te di ko tuumaal fu ngeen toll di ko wax ne yow say bëgg-bëgg buñ ko toppee duñ mën a am ngërëmal yàlla su ko defee ngeen koy not ci néewal lekk ak naan ak nelaw yu bari ndax yooyu day tax mu tàyyal ba du mën a topp boromam su ko defee dooleel seen ruu gi nga xam ne mooy appareil bi nga xam ne mooy yëg yàlla mooy xam yàlla mooy yëg yàlla moo lay may ak jege yàlla loolu mooy ruu te ruu moom itam ak dundam moom mooy sàbbaal yàlla ak jaamu yàlla maanaam jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla mooy li nga xam ne ci la ruux di dund soo jullee julli dafa amee ak leer googu dafay mooy li nga xam ne moom la mooy ñamu ruux mooy li ruux di dunde sëriñ bi mi ngi koy wax ci jawharun nafis ñu naan bi anna li salaati nuuran azuma julli am na leer gu màgg guy fenk ci xolop kii julli leer googu nga xam ne moom la julli gi di produire nag leer googu mooy ñamu ruux mooy li ruux di dunde soru nag buy dund da ngay yëg cawarte gooy am ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla wax ci yàlla xalaat ci yàlla jëm ci yàlla tam di la neex di yomb ci yow kon loolu mooy faaw nga jiyanteeg sa bakkan dundal sa roo ngir nga mën a am ngërëmal sa borom wa fiiha bokk na ci xikam mu wax ne man képp koo xam ne faala day jëf macha lu ko soob faaw rek laq ya mu dajeeg macha lu ko naqari nee na koo xam ne lépp lu ko soob rek daf koy daal di def te du ca xool neex na yàlla wala neexu ko nee na bis dana ñëw mu dajeeg lu ko naqari te du ca man dara ba tey wa fiiha bokk na ci xikam man képp koo xam ne laazima taqoo naag mujahadata nafsihi jihaat ak bakkanam faaza kon mu texe inda xululi ramsihi fas wàccu bàmmeelam sëriñ bi nee na képp ko taxoog daananteeg bakkanam bay mën di jëfe ndigali suñ borom yi di bëreeg bakkanam ngir mën a bàyyi tere nee na kooku faaza mooy am na ndam am na victoire bu mag kañ lay doon inda xululi ramsihi fas wàccu bàmmeelam bëreeg sa bakkan ngir mën a bàyyi ndigal ngir mën a jëfe ndigal bëreeg sa bakkan ngir mën a bàyyi tere
ndax loo sa bakkan soo ko nutul doo mën a jëfe ndigal soo ko nutul doo mën a bàyyi tere ndax tere dafa neex ci moom te jamono bu nekk day xëccu di ci jëm te du seet ndax neex na yàlla wala neexu ko ndigal yi itam ci seen njëlbeen day baaxoo diis ci moom daf koy gàntal boo ko forsiwul doo ko mën a def loolu mooy mujaahada boobu nag nee na képp ku ko takkoog bakkanam di ko def nee na saa bu duggee ci bàmmeelam daal di texe daal di am ndam ci digg ci kanamu noonam boobu di bakkanam ak saytaane ak àdduna daal di texe léegi nag ana lan moo tax texe googu mu aj ko ci inda hulul ramzi yi nooflaay boobu ak ndam loolu mooy dalay wan ne sa dund gépp jihaad lay doon li fekk yaa ngi ànd ak sa bakkan rek war di bëreeg moom sa bakkan doonu mukk loo xam ne da ngay dem ba yàgg nga ne not nga ko kon ma nga ne not nga ko nga daal di dellu nekk ci leneen déedéet moom da ngay bëreeg moom ba jël sa tànk teg ci kawam te doo ko teggi mukk sooy teggi rek muy daal di jóg mu daal di jóg kon da ngay bëreeg sa bakkan ba not ko te jumtukaay ya nga jëloon ba not ko doo ko bàyyi mukk léeg-léeg rek nit not bakkanam waaye mu sàggan ba bakkanam wëlbatiku jekkuwaat ko te sa bakkan ñaare bis boo ko njëkkee jekku ba mu sonn ba xam la ne ca coono booba boo sàggane ba mu jekkuwaat la nga jekkuwaat ko yow dana jafe lool day jafe lool kon nag góorgóorlu ba not sa bakkan te bal nangu mukk mu di la not nee na képp ku not bakkan nag bu duggee ci bàmmeelam noppalu na li tax mu aj ko ci dugg ci bàmmeelam mooy sa dund gépp lay doon jihaad yi nga jihaade sa bakkan sa dund gépp lay doon waaye bis bu dee dikkee ñu laxas la sàng la wàq di suul ci suuf muy nuru lu tiis di nuru lu metti ci bëti ña ko teewee booba yow keroog nga noppee gis lu la naqari keroog nga tàbbi ci saada muy texe goo xam ne ilal abad lay doon ñay def loolu nag dana tiis ci ñoom ndax da ngaa tàqaliku àdduna dugg ci biir suuf loolu dana tiis ci ñoom waaye yow moomee moom keroog nga noppee am lu la naqari tàbbi nga ci texe goo xam ne du yëmul fenn moo tax mu ne ki takkoog jihaat ak bakkanam bay jëfi ndigal ak di bàyyi tere daal phase texe na inda hulul ramsihi saa bu duggee ci bàmmeelam wa fiiha bokk na ci xekkam mu ne man képp koo xam ne taabaa topp na ar rasula yonente ba muy ndawul yàlla li naa la mu am xayra suul ngeen gi laaj nee na képp ko topp yonente bi rek dana am lim bëgg te na mu gën a mate gën a rafete itam na la koy amee ndax topp gi mu topp yonente bi dafa wuuti wut ak topp yàlla mi boroomam ndax suñu boroom subhanahu wa taala moo wax ne man ataa ar rasula faqad ataa allah képp ko topp yonente bi rek topp nga ko ndax yonent bi du la jaarale fenn fudul fi la sa borom di jaarale wa qaala wax na jaamihu haadihi alxikam aji boole yili xikam baytan aw bayit waaxidan wuy wenn fii hada al maana ci mile maana nee na ki doon dajale xikam yi nag muy xikam yi ma jër tudd nee na andi na benn bayit way woo xam ne nee na boo xoolee way wi da ngay gis ne tënkaan na mbooleem xikam yooyu mu doon wax ndax ci maana moom rek ci la ko wax waxu moom way mooy daa wax ne wa kullu man képp koo xam ne saama woor na anir razaili wala jikko yu ñaaw yi fa innahu wir na ne moom yuftiru dana dog bil fadaili ci ay ngeneen nee na mboolem jikko yu ñaaw yi ko ko wan ginnaaw bàyyi ko ba mel ne ko ci woor dana dog ci fadaili mooy jikko yu rafet yi mooy képp ko góorgóorlu ba taxali yow génn ci mboolem jikko yu ñaaw yi sun borom dana ko wodde mboolem makaarimul axlaaq yi muy jikko yu rafet yi waaw